yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bu ab jaam defee bàkkaar ba pare tuub day woo malaaka yi daan ne malaaka yi gis ngeen diw sàngam defoon na bàkkaar jéggalu na tuubal naa ko nga xëyaat defaat ko yàlla suñu borom woo malaaka yi ni leen xool leen diw sàngam def na bàkkaar tuub jéggal naa ko nga defati bàkkaar dem tuubaat ci sa borom yàlla suñu borom woo malaaka yi ni leen xool leen diw sàngam dafa defoon bàkkaar tuub na jéggal naa ko ak nu bàkkaar bi mën a toll yàlla daan ni malaaka yi xam nga lu tax ma koy jéggal diglu leen mbokk yi xam nga lu tax ma koy jéggal mooy moom miy def bàkkaar yëg gi muy yëg ci biir xolam ni am na buur bu mu am kàttan te mën a jéggale bàkkaar ba mu bàyyi fi ñëpp jug guddi julli ñaar rakk ngir yàlla ni ko jéggal ma bàkkaar bi nee na yëg-yëg boobu muy am ni yàlla ju màgg ji mën na koo jéggal bàkkaar moo tax ma yéggal ko mbokk yi amul kenn kuy def bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de maa min abdin aznaba danban ay azdunubu kulla amul benn jaam boo xamante ni nii jëf na bàkkaar bàyyi ba guddi mu jàpp ba sell julli ñaari rakka lum ca tari baax na jàkkaarloog boroomam jéggalu ko lu dul yàlla daf koo jéggal bàkkaar lu mu bon yow mii bàkkaaru yëg gi nga yëg ni man ay alxunaa li ma def ci bàkkaar kenn mënatuma kaa jéggal man kay naa torox rek dee naa loolu moo gën a bon bàkkaar ndax loolu yaa ngi yëg ni sunu borom mënu laa jéggal sa bàkkaar dafa gën a rëy yërmaande sunu borom